waaw léegi parce que pour man ñaari affaire bi ñu mujjee fii àjjuma bi ñu waxee si live premier ministre bi waaw dama leen ne premier ministre bi ku ko mere tooñ ko il ne s'est pas adressé aux Sénégalais il s'est adressé au président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et de son parti bu ñu demaatee àjjuma loolu laa waxoon te ba premier ministre ba di wax loolu coow Badara Gadiaga amul te la mu wax foofu moom la gën a détaillé fii donc coow li n'a rien à voir avec position yi mu jël par rapport à ça maintenant dama doon wax ak benn kii mu wax ma benn terme olof ma ne parce que ci biir wax ji de sorti premier ministre bi ñun dañ ci am wàll après li may njëkk a wax moom mooy bëy malal bëy ku dem ci daral ba fee jënd ko gaynde taxaw bukki taxaw ñuy xeex bëy bu fa dugg ku ci gagné ci ñoom ñaar dina la lekkaale ñun ñooy bëy bi sunu yoon nekkul ci problème au sommet de l'État ça n'a rien à voir avec émission bi ni télé bi c'est beaucoup plus compliqué que ça ma ne bëy bu bañee ku ko reeree na bañ a fekk gaynde ak bukki di xeex ak jësik wala bukki di xeex mu ñëw dugg fa émission bi tuuti na wala groupe bi di dugg ci problème d'État choc d'ambition sunu yoon nekku si du ñu nekk agneau sacrifice su kenn du ñu nekk prétexte su kenn waxtaan leen ko seen biir émission bi parce que c'est de l'émission qu'il s'agit 2013 defe naa lañ ko commencé boobu defe naa Pastef sax amagul sànq pour rarement ci li may def dama ne woon réalisateur bi na ma génneel première émission jàkkaarloo mi ngi nii Khalifa Diakhaté xoolal ni ñu melee ni kii boobu ndeysaan j'étais tout jeune karaw bu weex sax aw ma ko non c'est important pourquoi ma dellu si ci émission bi en 2013 maa toog nii xoolal mais xoolal sama leel bi génn ko woon Der était chroniqueur waaw c'est vrai maa toog ci dellu si waatal ci émission bi c'est ça maa ngi nii jaaro laa takkoon j'étais tout jeune Charles amagul woon Bédiaw xoolal Charles il était jeune et beau temps bi téye Dakar fàttaliku leen 2013 ku ci takkoon jabar 2013 léegi doom jaa ngay def presque bac wala mu am wala muy def xaw ma BFM plutôt oui c'est une vie soo jëlee 12 ans nga multiplier ko par 50 semaines ça fait 600 semaines maa ngi toog fii 600 semaines c'est une vie jàkkaarloo biddéew la ci histoire média wu Sénégal je pèse bien mes mots ba Sénégal di Sénégal ba léegi émission bu amee doole nii musu fee am nekk numéro 1 pendant 12 ans il faut le faire toujours copier mais jamais égaler ay xale yu ndaw la ñu woon ñu xeeb ñu trop ñu toog fii xool ni ñu jàkkaarloo mel ni kuy ataaya fii la commencé ñu commencé ko première émission nit yi ne ko cabax sénégalais yi d'ici et d'ailleurs Afrique Asie Amérique Australie fépp foo dem ci Afrique ci àddina bi
nit ñi ne ko cabax boole ko ci seen dund loolooy dëgg. dafa mel ni kii ay Barça Real. non non du non maanaam xaaral rek. dama ne amul fooy dem ci àddina bi tey jii ñëpp a ñuy seetaan fooy dem ci àddina bi te ñuy liggéey am na tey jii nii koo xam ne ma ngay garder nekk vigile fële ca Tenerife wala fële sa Lisbonne wala fële sa Atlanta Georgia mu ngi yor téléphone am di seetaan jàkkaarloo ndax dafa bokk ci live am c'est une révolution. mais fii c'est vrai mbocc nga fii. mais xoolal ma fii ak sama crête bi. ak sama jaara bi. c'était beau mais bi ma nekkee xale ba léegi maa ngi def émission bi xool leen ma. non parce que man maay symboliser. boobu der après dafa daw. man rek maa fi nekk 12 ans. xoolal kanam bi ma yoroon ak lii. lii mooy lu yàgg dëgg la. c'est important ñuy fàttali nit yi. bi ñuy def lii président Diomaye Faye taxawul. premier ministre Ousmane Sonko taxawul kenn xamul leen ña nga seen bureau yi impôt et domaine di liggéey. donc xam nga kenn taxu ñoo jóg ñu marginaliser ñu émission bi nekk 12 ans au top bokk ci li nga xam ne ni sénégalais bi di bëggee cere ajjuma noonu la bëggee jàkkaarloo jàkkaarloo mooy rivalu jigéen ñi jeeg gi le vendredi soir lenn exception rek la am grand yi di ñu génn kër gi seeti beneen jigéen ci kër gi la ñuy toog mais jàkkaarloo mooy seen rival ñi may déglu ñaata femme ñoo may déglu ba ajjuma ci guddi ñu mere seen jëkkër. mais am na grand yoo am na gars yoo xam ne dañ koy taafantoo. waaye pour forcer forfait. déggoo li ma la wax. pour forcer forfait am na ñoo xam ne. dañuy taafantoo jàkkaarloo pour kii. pour forfait. alors da nga may baal non déet non bu ma dagg da nga may pour bàyyi ma ci kii bàyyi ma ci sama. ci sa logique dama la ko ñaan. ayca debal kon bii moom dank fanaanal la. ayca ça veut dire que am na ñoo xam ne jàkkaarloo mooy seen baromètre. c'est pas une petite émission boo xam ne le débat il est fii xam-xam moo fi jóge yàllaa ko taal gis nga yàlla xam-xam puso la mag da koy for xale da koy for bu kenn xeeb kenn ñu nekk ci pendant 12 ans du ñu tardé tukkeetuñu bàyyi suñu yëf bàyyi suñuy lépp ndax émission bi moomatuñ ko boo génnee ci biti intellectuel bi ministre bi DG bi planton bi chauffeur bi jànk bi ñépp ay seetaan jàkkaarloo c'est unique c'est une révolution c'est extraordinaire jàkkaarloo docteur mi toog bu ñibbee koñom suba vie am day changer jàkkaarloo anama change des vies Jàkkaarloo a changé des vies le ministre des Affaires étrangères actuel et des Sénégalais de l'extérieur Tata Yacine Fall Amérique laa ko xamee ñu ñuy reprocher chaque fois yéen seen émission bi du am jigéen affaire ma woo ko ne ko Tata yow da nga am avis maa ko doon jëli këram tey mu nekk ci jàkkaarloo plateforme bu ko may doole ba mu dem def politique ba dugg biir def mouvement dugg biir Pastef tey mooy peut-être 3e ou 4e ou 5e personnalité de l'État du Sénégal honorable Pape Djibril Fall fii la daan toog nekk na candidat à l'élection présidentielle